jërëjëf sëriñ bi macha allah kon leer na ci wax ji ne sëriñ bi lim doon woote jaam ñëpp la ko wooteel te feeñ na ci mbindam ci barab yu wuute wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaaw nii fil barri wal baxri za nafin bila darari te ca ba muy jot ndigal la it dane woon wa inna nii bihi ximan wa mafzau zalika fadlullahi yutihi allazi yashaahu wa qaala li qul bi luzi waaw suñ borom mi ko ne woon wooteel te xam ne nag yow làqukaay nga wéeruwaay nga rëccukaay nga loolu nag nit ñëpp ci bokk yam jërëjëf kon sëñ Abdou Lahad da ñuy dikkal nag xam naa ci ba léegi ci anamu xam-xam mbindi sëriñ bii nga doon wax taalifam yi jagle yu mu am yoo xam ne ràññikoo na ko ci njàngat gu gàtt rek xam naa juróomi minute. waaw bindu sëñ bi moom comme ni ko ñëpp xamee dafa am ay sima yu ci nekk ay simaat ay mandarga yoo xam ne mbindam lépp rek dañoo bokk mandarga yooyu ba dees na xame sax yenn ci ay mbind yu ñu dugal ci mbindam te bokk ci dees na ko xame ngir ni mandarga yi bindi sëñ bi da caa nekkul te loolu mooy fasaax ak balaaxa loola moom téereem yëpp dañ caa bokk yam lépp luy mbindam yaa xam wesar la yaa xam nazmu la gannaaw ba fasaax ak balaaxa gi weesoo comme ni ñu koy waxee saa su ne ay mbindam amut lenn lu mu bind loo xam ne da nga ne waa baax na de waaye bu ko defee woon ne mu gën a baax loola amul ci mbindi sëñ bi nu mu binde rek noona la gën a baaxee loola ku mu yéem it moom moo njëkk a yéemu ci boppam ci loolu looloo waral karaamati xattu yadi bil Mustafa al muayyadi waaw mbindam da ko yéem yegg na ci doon karaama boo xam ni da koo yéem moom ak karaama ya jaare ci loxoom yépp taggoowu ci benn lu dul ay mbindam ndax yegg na ci niveau yi fasaaxa ak balaaxa foo xam ni daanaka dara féetiwu ko kaw lu dul alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chumuliya gi it mooy ni dafa daj ci lépp lu mu bind buntu bu mu fëgg ci mbind daanaka lañ ca soxla bind na ko bàyyiwu ca dara loola ay mandarga la yoo xam ni ay simaat la yoo xam ni mbindi sëñ bi daal lépp da koo làmboo beneen bi nga xam ni it mooy ay mbindam yëpp dafa doon mbind moo xam ni haadifa la dafa am objectivité ci li muy bind doonut woon di bind ngir dafa bëgg a wane xam-xam daawut bind ngir ni nit ñi ñu ngi bind naa bind ndax am na ñoo xam ne dañuy bind ci toppandoo nit ñi bind nañu man it naa bind moom bindam da daan tegu ci hadaf tegu ci objectif yoo xam ni yu wér la ci misaal bu ñuy wax lu mel ni mawaahibul quddus mu ngi ciy wax ni wa baadu fal ulumu afdalu tilaad wa xayru ma llaahu bihi abdan afaad lakinnama tawxiidu xayru zuxri lilchaxsi fi lqabri wa yowma annashri min ajli daa sa'ala baadu talaba nazmi lahu li kay yanaala matlaba fa qumtu musri'an ala aljawaabi mubtaxiyan i'aanata tawaabi li mu tënk foofu rek mooy xam gi jullit ñëpp xam ni tawxiid moo ëpp solo ci xeeti xam-xam yi ci lislaam waaye dafa toog ba ay tullaab ay taalibeem ak nit ñi soxla ko sàkku ko ci moom mu bind ko kon daan na teg ay mbindam ci ni dañ koy sàkku ci moom bu gisee ni lii ñu sàkku ci moom lu am solo la jar naa bind mu bind ci kon loola day wane objectivité gi nga xam ni dafa amoon ci mbindi sëñ bi beneen bi mooy dana gis loo xam ni dafa tasaaroo te ñëpp soxla ko mu dajale ko donte du teguwut ci càkkutéefu kenn loola da nga ko xool ci lu mel ni masaalikul jinaan ca fa muy waxe lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fihi jullu hada al jiili faxtartu da stiaanatin bilwaali nazma alladi nasarahu lyadaali li jamcihi jamia ma lissalafi bi kawnihi xaatimata tasawufi la ñu bind ci tasawuf dafa bari yaatu tasaaroo comme ni ñu ko waxee woon sànq dajaloowul ci benn téere mu bokk ca la gën ca lañ ca bind la ca yadaali bind mu jël ko nag dajale ko jël la nga xam ni nekkul ci téere ba wuti ko feneen dugal ko ci téere ba ngir rek sumuliya gi gën a mën a daje ci téere bi loola bokk na ci ay objectif am ci mbindam bokk na ci xasaay si mbindam day bind ci objectif waaye it dafay bind loo xam ni gis na ni dafa tasaaroo mu jegeleel ko nit ñi bokk na ci ba tey bëgg a jàppandal amaana lu jafe woon loo xam ni dafa fasu woon mu bëgg ko jàppandal lu mel ni ci jawharu nafis ci fi mu ne hada wa innani saraftu hammi li aqdi nasri laxdari alqarmi li kay yakuna tuxfatan li kulli man araada xifdahu min abnaa zaman
xam nañu ni mokkal wattu ay way moo gën a yomb wattu wesar te Laxdari borom da caa tënk li nga xam ni laa yasaul mukallafa jahluhu loo xam ni mukallaf bu nekk da ko war a xam comme dañ ko war a xam nag des ko war a mokkal sëñ bi dal di koy nazmu donte aslu ba nasru la woon bokk na ci ba tey xeeti xam-xam ci yi mu bind ci taalif ci ay taggi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee taggam ci côté bu mu gën a jëmee mooy lay tax nit ki lay attiré nit ki ci yonent bi ndax bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay anam yu bari ñiy bind xasabal xawliyaat sard jaar-jaaram fi bi mu juddoo ya ca xew topp ko ba keroog muy génn àdduna waaye moom loola daanaka bindu ci bind moo xam ne mbind mu yaatu la dana ciy cof nag waaye xasaais bi de ci siira yonent bi ñi naan ko ash-shamaa'il yooye la jël di ci bindam la ci ëpp ci yonent bi ci wàllu woowu la jas bu ci loola la tax yonent bi gën ñëpp lu mel ni mawaahibu loola la lu mel ni ra'iya ci wàllu woowa la lu mel ni muqaddimatul amdaax ci wàllu woowa la ndax dafa am lu ñu war ci diggante yonent mooy mu gënal ñu ku ne te du la gënal ku nekk lu dul xamoo la ne ci moom xam ni yii kat moo tax mu gën ñëpp beneen bi it nag te moom la ñuy tëjee mooy ni ci mbindam li ma ci gën a marqué mooy ni lépp loo xam ne dañ caa wuute rek sëñ bi dafa ne ko tegg du ca wax képp koo xam ni ci aïma yi yaa xam ci fuqahaa yi la wala ca nitu tasawuf yi la bu amee ñu wuute ci yow du la tudd ci misaal damay joxe misaal ibnul arabi ak la muy baax yépp am na ñoo xam ne dañu am beneen gisin ci moom ibnu sab'in ak la muy baax yépp am na ñeneen ñu am geneen gisin ci moom afifu dini talmusaani noonu sadru dinil qawnami najmu dinil xamuli wuute ya am ci ñoom ci wàllu waxdatul wujud moom la du moom ci wàllu al xulul wal ittihaad ba xam moom la ñu wala du moom sëñ bi du leen tudd fenn ci ay téeréem waaw du leen tudd fenn ci ay téeréem kenn du ko gis ndax lan moom tasawuf gi mu incarné tasawufu jëf la du tasawufu théorie te ñoom seen tasawuf théorie daf cee ëpp boo demee ci téere ibnu arabi fususul xikam al futuhatil makkiya ak ñoom ibnul farid seen i téere dañu théoriser tasawuf te sëñ bi loolu taxu ko ndax théoriser tasawuf taxut kenn yegg ki théoriser mooy ki dem ba yegg am lu mu mos lu nit ñi mosul muy expliquer la mu mos yow mi teg ci pegg nag di wax la kooku di wax dafa mel ni ngay tàqamte ku ci lancub jàmbur moo tax sëñ bi yooyu yëpp da koo teg jël tasawuf goo xam ne amaliyun baxt tënku ci tawxid tënku ci na ko mag ñi jàngalee damay ma tëj tuuti dama dem Maroc doon am téere yu ma sëñ Muntaxa doon jëndloo ma ànd ak fekk fa ñaari sëtam ñu ànd di jënd téere yenn saa yi bu ñuy wër ay téere yu tasawuf ci maarat bi foire bi ñu gis kii téere bi baax na di woo ko taalif ma ne kii bokk la tasawufam bokk la tasawufu sëñ bi kii tasawuf da koy théorie sëñ bi nag tasawufu jëf lay jàngale waaw noonu ci gàttal loolu daal jërëjëf sëñ Abdou Lahat kàddu yi am na solo lool tey leer na nañ ci jagle yi nga xam ne mbindum sëriñ bi am na ko ba tax mu am dayoo ak valeur bi nga xam ne am na ko ñu ngi lay sant bu baax ci leeral